waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi jégalu nag. naka yi tey. ñu ngi sant yàlla bu baax kay. kii de benn ancien militaire la. ancien militaire. waaw. bu def guerre xam luy guerre. di am lu bëre la nga xam ne dama ko doon bañal sama réew. dëgg la. waaye mais comme que bu fekkee amoo kàddu kenn du la déggal. waaye ni xew lii mënoon na ñàkk. wallaahi ndeysaan mënoon naa ñàkk. mënoon naa ñàkk. wallaahi. mais force de l'ordre la sama mbokk homme de tenue que ñuy def beaucoup attention. parce que dañu jàngaloon les premiers ordres à donner sont à exécuter ni législation ni murmure l'autorité qui en donne il est entièrement responsable mais loolu dañ ko changé. si on vous donne des ordres. qui ne confondent pas avec la loi vous avez le droit de refuser d'obéir ces ordres là. donc tey su ma gisee tey policiers yi ñu jàpp un gosse de 15 ans. di ko dóor comme si que ñoom ils ont pas d'enfant. day na waar trop. et pourtant si les civils bu leen civils yi jàppee. ñu accidenté wala ñu gaañu civils yi leen ñëw soutenir leen jàppale leen. sauver leen dëgg la. mais pourquoi ñoom mënuñu am jàngat parce que lii kenn jàngatul kenn jàngu fi amul fenn fu ñu ko jàngale ci tatayaa bi. ça n'existe nulle part. dëgg la. tey jii bu ñu gisee tey ñiy saccagé ñiy def ñii di def ñii moom toujours nee naa président de la république na xam ni Sénégal mooy këram. bu jëlee doomi aawa di làq di dóor doomu ñaareel day tas kër. wallaahi. ñu bokk ci moom lu leen neex la ñuy def. day ñuy def dara. day na waar de. un peuple debout est plus fort qu'un État. gis nga peuple bi. du police moo leen mën a téye du gendarmerie moo leen mën a téye du armée moo leen téye bu fekkee décidé nañu. dëgg la de. mais toujours heure booy woote rek da nga xam luy fitna. toujours doo woote fitna da ngay woote jàmm. dëgg la. woote jàmm ne président Macky Sall la. gis nga boo jiitee réew. y a des intellectuels. wallaahi. y a des sages. y a des bandits. il faut savoir gérer et savoir comment commander. man de Sële Ndiaye boobu nekk ci moom. dëkk boobu man de man loolu ferme. dëgg la. mais soppeeku bi ñu ne soppeeku na ko jaaxal na ma torop. dëgg la. wadd bi nekkoon général te ñu wàccee ko sama chef de guerre la woon. ndeysaan. ci loyauté ak nekk vrai citoyen nekk un vrai républicain. ci loolu la ñuy formé. dëgg la. mais tey jii boo demee ngay gis lenn la nga xam ni di gis un général ci meeting mu APR. day na waar de. day na waar. waaw dëgg la de. damay tiit. te nañu xam ni peuple bi ñoom ñoo tax ñoom ñu existé. yàlla xam na ko. mais toujours damay bëgg. na ñëpp delloo si xel yi. ñu xoolante suy biir te loolu kenn mënu ko ku dul état bi moo mën a loolu. parce que tey Sénégalais boo gis. wallaahi. ci biir xolam Macky Sall la ngi ci ndax soxor. nu mu tuddati mere. dëgg la. Sénégalais boo gis ba ci yow moom journaliste di wax. Macky Sall mi ngi sa biir xol ndax la ndax ko mere. dëgg la. parce que njaboot bi njabootam la. dëgg la. policiers yi ñuy dóor. njabootam la ñu. wallaahi. policiers yi ñuy dóor. wallaahi. njabootam la ñu. wallaahi. pourquoi est-ce que man je me suis dit que renseignements généraux yi est-ce que officiers yi nga xam ne mi ngi def ak ñoom réunion. est-ce que ñoom officiers yooyu danañ ko wax réalité danañ ko wax dëgg daal di xew. day na waar de. man de armée bi ma jógoon bi ma formé. def ma góor def ma un bon citoyen def ma un républicain. ak armée bi may gis bi ñuy ak ces officiers là yi may gis yi nii. je dis que les vrais officiers ont quitté l'armée. dëgg la. parce que l'armée da ngay am tu as l'amour de faire tu as l'amour de l'uniforme. nga doon un patriote. dëgg la. mais kenn da ngay dem ba université nga cale nga ne xaaral ma dem defi concours gendarme wala concours gendarme. loolu mooy indi yi. wallaahi. da nga koy bëgg. wallaahi. mais lii ñaaw na xoolal bi si tak faculté yi ñuy tak li ñuy yàq. kan moo ko war a ndax ren benn Adji Sarr. benn Adji Sarr qu'est-ce qu'il représente pour nous illettré boobu. day na waar. qu'est-ce qu'il représente pour nous. ah. wallaahi. mais fi ñu toll nii xool yëpp a jeex ci àtte bi. jeex na trop moom. léegi koo dégg xam nga li ñuy wax. donc loolu dama koy wax président de la République. gars yi xeexuñu pour Sonko. wallaahi dëgg pour beneen parti. yàlla xam na ko. xeex pour la loi dellu si waat nu mu tuddati droit dellu si waat ci réew mi. liberté dellu si waat ci réew mi. dëgg la. Sénégal léegi loolu la ñuy wax. loolu lañ jëm. te fi ñu jëm fii baaxul. man nag toujours lu mënuma wax lu dul. dëgg la jàmm laa mën a wax. dëgg la. du ma woote violence. dëgg la. du ma woote mais nag trop c'est trop. le fait de tirer sur cette population là te population bi lay fay. day na waar trop. da maate cette population là te ci population bi nga bokk. parce que booy bu ñu demee ba yor cocktail molotov. song ay kër. après cocktail molotov fan la ñu jëm. ak fan lañ jëm. kenn xamul fa la jëm. xoolal booy Casamance si booy ci guerre bi la ñu
dëgg la mënuñu mun ñu percer seen dispositif. dëgg la armée rek moo mën a ñëw percer dispositif mais pas gendarmerie ni la police. Sonko booy zigle il a utilisé le terrain dribblé leen ñoom ñëpp fee. loolu moo leen merloo moo tax ñu ne ko ciix ñëw indi yóbbu. dëgg la mais toujours nañ delloo si xel yi. dëgg la soit les journalistes yi yéen ñi di joxe information. ak yàgg ces informations su ngeen ko joxee day gën a yokk joote rek. dëgg la état bi tamit les responsables nañu génne tamit ñu woote. ñu xam ne Sénégal bi ñun ñoo ko moom. dëgg la man dama nekk militaire am lu mu dund. dëgg la te yoon may woote fitna. dëgg la waaye tamit nag nit ñi bu ñu bëggee dee nag dañuy dañuy yuuxu dañuy yuuxu. Macky Sall dafa ñu rukk ba ci yéen journaliste yi dafa rukk population bi yéen journal mu rukk leen. dëgg la de. léegi tey jii laay soo gis ngeen commencé ñeme génne image wala ñeme wax. mais am seen kuréel boobu correct la xaw ma nan ngeen ko de kii li ñu doon laal benn journaliste ngeen def benn bloc. dëgg la. on di leen disperser. selon votre déontologie un journaliste n'a pas droit de faire la politique. Madiambal Diagne kooku yow yaa ko moom. dëgg la. et je parle aux officiers yi nga xam ne tamit retraité de la gendarmerie ku mel le major Kandji. di wax di tëb boo waxee mu ne il a fait la guerre en 8 ans en Casamance il n'a jamais fait la guerre. il était la police militaire. ñun ñooy xeex jàpp ko mu yóbbu. yaa ngi dégg ñun ñooy xeex jàpp ko. yal na yàlla delloo si jàmm ci réew mi. amiin. ñëpp dellu si réew mi tamit président na génn wax ñu dellu ñun ñoo moom suñu Sénégal ñoo bokk. ñoo ko bokk de. ñoo ko bokk boo layee boo tojee bopp doyen gendarme am na mbokk gendarme. gendarme bu dooree civil am na fa lañ jógee. donc nag yal nañu yàlla delloo si yàlla def jàmm. jàmm rek laa ñaan. jërëjëf ñu ngi kontaan ci dugub bi bu baax.